بنيانا وجهت وجهي مسحت مرتديا إلى الذي سرمدا إن قال كن كان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax a baax ni ki noonu la ñuy jaajëfal ak ziare képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun moo xam ci réew mi la ak li génn réew mi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp nga xamante ni saa su nekk yéen ñu koy ànd ak ñun rawatina ci jataay yi nga xamante ni saa su nekk rek bu bis bu mag bii di ñëw ñu ngi koy ànd ak yéen di ko laytaay li nga xamante ni mooy xasida yi muy bisub màggalu xasida yi ren jii mu dëppook samedi 23 novembre incha allahu rabbi tey jii nag ñu beral leen ab jataay boo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun ci jataay bi rek rawatina jëmm yu tedd yi nga xamante ni yaa ngi jàkkaarook ñoom xam nañ leen ci xasida yi bu ñuy waaj màggalu xasida yi seq ak ñoom ay jataay lu yàlla lu jaadu la muy jandaara daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos macha allah ci seen taxawaay naka jekk ak Serigne Amsatou dinañ ci dikk léegi wax ji du mën a gudd dañuy ànd ak yéen mën a tijji jataay bi lenn ci ay baytu xasida mën a àndaat ak yéen li nga xamante ni mooy jataay bi. قصيدتي فقد قصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام هديتي مخجلة كل مليك كان منازعا وأخزاء المليك ما توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله ما توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله ما توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله macha allah jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak ñun fenn fu nekk ci réew mi ak li génn réew mi waaye laataa dara rek di jaajëfal ak ñaanal jëmm yi nga xamante ni ñoo doon yëkkati yooyu le bayit di ñaan suñu borom defal leen tawféex ba ñu yàgg di ko yëkkati macha allah waaye nag comme niñ leen ko waxee rek ci tijji boobu ñu amal léegi lii nga xamante ni moom la ñuy waaj muy le 23 incha allahu rabbi muy màggalu xaside yi ñoom ñu am ak diggante boo xamante ni amal nañ ko ak Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou xam naa loolu sëñ Mayacine dina ci ñëw indi ci ay kàddu leeral yoo xamante ni ñu ci bëri dinañ xam ne jëmmi daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos jóguñu rek dem ci bis bi naam bu fekkonte ni Serigne bi dafa taxawal li nga xamante ni mooy màggalu xaside yi ak ni ñu nekkee ci xaside yi lu jaadu la lu yàlla la xam naa loolu seen diggante ak Serigne bi du ñu guddal dañuy daal di jox Baye Mayacine mu nuyu bokk yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel fenn fu nekk ci réew mi ak li génn réew mi mu leeral ci bu ñu noppee di leen fàttali ne ñu ngi ko ànd ak ay jëmm yoo xamante ni saa su nekk ci lii lañ leen xam ci xaside yi buñ ci tuddee rek ci daara ji Serigne Moustapha Ndiaye mi nga xamante ni mën nañ ne lépp la ci ñun moom la ñuy jël suñu nuyoo teg ko ci moom mu jàllale ko ci bépp jëwriñ joo xamante ni mën nañ ne yaa ngi ci biir daara ji
kon xam naa Baye Mayacine mënuñu fee toog ci daara ji te indiwoo lenn rek ci seen diggante ak Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou ndax day mel ni lu ci bëri ci ndigal daan na rot ci yow daan tàbbi si fii ci daara ji xam naa bisimilah mbokk yi ñu ngi lay teewlu fenn fu nekk ci réew mi ak li génn réew mi. bisimilah barke borom Touba dafa mel ni loolu moom ñun ñëpp ñoo ko bokk xamandoo ndax bi ñu tàmbalee rek suñu liggéey ci ak mbaaxam bi mu xamee ne Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ni mel ci xasida yi la daal di tàmbali jaxasoo ak ñoom àgg na ci sax ndigal lii nga xamante ne Sëñ Muntaxa da ko koy jox ci lu mel ni njàngum alxuraan mi ñuy def ci dëkk bi te njàngum xasida ma ñu di ko defee ci kër Sëriñ Abdou Lahad lépp loo xam ne si jàpp nañ ko ca bis bañ ko jàppe dana ma woolu wax Cheikh Mbacke mu woo ma mu wax ne kat dañ koy ànd ndax la ngeen di def ak lii may def benn laa ko jàppe la firndeel loola mooy ñëw na fii ba ci kër gii bis ba muy def ca Poroxaan it waxtu wu ne saa yuñ ko jàppee ñun daanaka fa la ñuy fanaan ànd ak moom liggéey bi ñëw na fii wax ñu ko xamal ñu ni ñu li may def ak li ngeen di def benn la moo tax lenn loo xam ne danaa ko def te yëgaluma leen ko du am kon nag ñun dañ koy ñaanal rek yaakaar ji nga xamante ne Serigne Souhaïbou amoon na ko ci moom ndax mas na koo romb di julli ji ni ko Amsatou am naa yaakaar ci yow kon nag yaakaar joojee yàlla bu mu tas yaakaar joojee yàlla bu mu tas te nii mu def ci xaside yi ñëpp xam ko moom ñëpp a ko maase xam kon nag lii aw si lii la si uriidu wan fahi bi yal waraa yaa mux ni yan an mit fahi yàlla na ko ci fekk te boole noog moom jërë ngeen jëf. macha allah dañuy desandi Baye Mayacine ba léegi ndax xañ na mën nañ ne jataay yu mujj yooyu ngay wax jiitu na seenub jaxasoo ak Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou lu toll ci 2009 ñu ngi koy fàttaliku mën nañu ci xeetu matériel wala lu ñuy wax ci xeetu baas daara Hizbut Tarqiyyah bokk na ci ñi ko fa njëkk a indi ci màggalu xasida yi looleet day gën a am lu muy wane ne lii nga xamante ne yaa ngi koy wax ci ànd bi nga xamante ni sëriñ bi mi ngi koy ànd ak yéen loolu lu jiitu la ndax day jaadu ndax day yell ndax jamono jii ñu toll ñu ci bëri tey mën nañoo gis jëmmi Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos jàpp ne njàng mi rek lañ leen fay xaare fekk démb maanaam sëriñ bi àndoon na ko ak ñoom ci ànd boo xamante ne ànd bu sell la ñoom it xaaruñu ko ci jël seen i matériel jël seen i doole ñëw ànd ak ñoom sëriñ bi ci liggéey bi nga xamante ne mi ngi koy defal sëriñ Touba loolu nga indi ñu ci ak leeral lu waral loolu ak it saa su nekk ñuy gis jëmmi daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos jataay yu sëriñ bi di woote saa su nekk rek ñu leen ciy gis saa su nekk ba képp koo xamante ne yaa ngi ñëw kër sëñ bi rek loolu moom doonul loo umpaleeti saa su nekk. waaw nii nga wax de nii nga ko waxee rek ne la demee. ndax bis bañ ko jëkkee def muy bisu xasida bi nga xam ne jàpp naa ne mooy at ma sëñ Saliou demee ca déwén sa ñu defe ko Jaalibatul Maraaxib booba mbaar amagut foofu këru xasida amagu fa fii lañ jël si baas yi ak bërigo yi ak yëpp fa lañ ko defee ak ki basang ñu ànd kook moom te terewut njàng mi lañ ca war a def lépp ñu def ko ñun suñu ànd ak moom lii lañ ko cee wax waaye dëgg ànd bi loolu duñ ko wax nañ ko bàyyee sëñ Tuubaa rek moom xam na ko. macha allah jërëjëf Baye Mayacine ci kàddu yu tënk yu matale yooyu waaye mbokk yi comme niñ ko waxee rek ku dégg kàddu yi xam ne comme ni ma ko waxee léegi sëñ Moustapha dama ko ne jëmm yi bu dul toon dara toog jàng rek ñu jël benn vidéo mbokk taalibe yi gis ko fenn fu nekk ci àdduna bi rek ñu xamal leen ne ñi ngi waaj bis bi rek day doy sëkk rawatina nag. ñu fas yéene ci yëkkati ay kàddu yoo xamante ni day jariñ képp koo xamante ni yaa ngi ñuy topp moo xam foo mënti nekk bis bi bisub màggalu xasida la du ñàkk xam naa ne waxukaay gi dem ba ci sëñ Moustapha mu wax rek lenn rek ci jàppin gi nga xamante ni mën nañ ne jamono jii ñu mel ni man ak ñu dul man bëgg nañ xasida yi bëgg goo xamante ni yaakaar naa ak xam dese nañ ko ciy jiital bu baax a baax a baax yéen nag dangeen cee yàgg goo xamante ni li ñaan ku la jiitu ci néeg bu lëndëm war laa xam fa nga war a féete ci biir néeg bi lu ñàkk ci bis bi seetlu na ñi ci ëpp ci ñi ciy ñëw ay ndaw lañ jataay yu mel noonu ban comportement lañ fa war di wane saa su nekk te xam ne jataay boo fa toogee ak say kilifa toog faak képp ko mën nañu nitu yàlla ndax dañ ne mbooloo mu ëpp ñeen fukki nit rek jàppal ne wàllu yu suñu borom yi ñu ngi fay wàcc rawatina jataay yu mel noonu nga xam day fees dell ki waa kër Serigne Touba yi ndaw ñi nañ lañ ko war di waajalee bu baax a baax sëñ Moustapha. salaamaaleykum wa rahmatullah
waaw sëñ Modou ñoo ngi lay ziar bu baax ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax ci turu daara jëpp di leen gërëm di leen sant ci teewaay bi ak yittewoo lu baax ji nga xamante ne nii moom ngeen jógtee te dara waralu ko lu may liggéeyal Sëriñ Touba loolu amal nañ leen ci cant gu rëy ak ndokkeel goo xamante ne nii ci turu daara jëpp lañ koy def ndax képp ku sumb liggéeyal Sëriñ Touba ñëw boole la ca boo xamee liggéeyal Sëriñ Touba li muy jariñ war nga koo sant ndax liggéeyal Sëriñ Touba rek moo am njariñ tey moo ko am ëllëg ku jàppul ci li du liggéeyal Sëriñ Touba jàppul ci lu dara lu leer kon ndokk bi ñu nekkee ci liggéeyal Sëriñ Touba dafa si te faatu kon ñu ngi nuyoo bu baax a baax di leen sant bu baax ci liggéey bi li nga wax itam ci wàllu wàccaayu bis bi ni ko Baye Mayacine waxee rek noonu rek la leneen li ci des nag ak soññe rek ak ko ñaax la jëm ci mbooleem ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci xasida yi loolu nag tuuti nañ ci lool xeebu nañ ci lool ndax sunu jëm yi ndaw yi dañuy nam dabi ci xasida yi rek donte ñi ngi ci jiital ndax jàpp ni wàllu kuréel ñi ko sos ci la ñu bokk waaye dañ ko fa fekk mag ñee ñu fi fekkoon kuréel Sëñ Tuubaa mooy ki nga xamante ne nii moo ko taxawal ndax njàngum kuréel dañoo bëgg ñëpp dellusiwaat ci xam lan mooy cosaanal njàngum kuréel gën koo fonk gën koo taxawu tey jii kat yaatu na màgg na àgg na fépp ñëpp ngi ci jëm waaye nag war nañoo gën a xam fonkeel gi ak fañ ko teg njàngum kuréel du lenn lu may jaamu yàlla mënu koo génn Sëñ Tuubaa ci foofu la nekk diggante boobu rek la daan waaw la daan ci Daaru Salaam waaw di jàng jaaj bi nga xamante ne mën nañu kuy doore rek moom lay jàng waaw sëñ bu mag bi comme ni nga ko waxee rek moo ko njëkk daan defal boppam mujj ma woo ci mag ñi ñu ko koy defal loolu ak cosaan lu gudd bés bi xaju fi waaye am na ay gëstu yu bari yoo xamante ne nii yaatu na léegi ci ndaw ñi ko dugg ci internet bi wala nga laajte ñi ko xam dana la gën a leeral ginnaaw loolu du objet waxtaan wi dañuy dellu ci soññee bi taxoon ñuy wax nañu gëm ni bu ñu jàngee benn mois bu tàmbale ko ci bismillah ba keroog muy jeex nañu gëm ni bu ñu dee fukki nit ak ñaar jàng nañu fukki mois bu ak ñaar bu fekkente ni ñu ko war a jànge lañ ko jànge bu fekkente ni ñu ko war a jànge lañ ko jànge buñ dee 313 kon muy jeysun bi la leen wër ne kon wàcc nañu jeysun xasida gu mu mën a doon kon loolu mooy li nga xamante ni moo ko gën a mooy li ci jiitu mooy xasida gi ñuy jàng ñu xam fan la ko sëriñ bi teg ak fa mu ko doon bindee fa mu ko doon waxee sëñ Abdoulaye nee na ku fa newoon da nga xalaat leneen lu may yor sa xalima di bind te moom loolu mooy li nga xamante ni nii foofu la toll woon ba mu fa tolloo di jël xalimaam di bind amul benn rhétorique benn orthographe benn grammaire benn lu mu mën a doon loo ci mën a gis mboolem ulama yi gën a rëy tey jii ci jamono bu ñu leen tegalee xasida Sëñ Bamba mënuñ ci génne dara lu dul xam ne ni mu ko bindee noonu rek la te fa mu ko doon defee ku fa nekkoon xalaatoo loolu keneen ku dul woon ak moom yaa ngi woon sab salon wala yaa ngi sa kër sa njaboot wër la ngay bind la ngay bind te dañ lay corriger kon moom dong la kon nañu xam xasida yi fan la nekk fan la tollu sëriñ bi buñ ko xamee dana gën a xam buñ ko dee jàng nañ koy téye nañuy jàng di concentré wu ci li ñuy jàng xam xasida gi ñuy jàng ne sëriñ bi fa mu ko doon bindee rek fu sa xel demee foofa da nga xam ne caaxaan amu ci wàll po amu ci wàll leneen amu ci wàll lu dul jaamu yàlla la nga xamante ne ni bu lay wóor ne julli no ngay concentré wu ngir julli nga teg sa bët ca loola. kon ci question boobu loolu laa ci doon wax jërë ngeen jëf. xam naa dañuy daal di dal ci sëñ Maxtaar moom it mu wax leen rek ci wàccaayu liggéey bu mag bii nga xamante ni ginnaaw loolu lépp kenn ku nekk xam na ne jëmi daara ji dañ leen xaar ci am njàng ci bis bi bu baax a baax a baax naka la ko waajalee ren ji le 23 incha allahu rabbi sëñ Maxtaar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi siyaare mbokki télé bi yëpp ci dikk gi ñu dikk fii ci daara ji ngir ñu waxtaane bisub sëñ Amsatu bi sëñ Amsatu nag moom doo def lu dul di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ndax liggéey bii muy liggéey sëñ Tuubaa sëñ Seex Say
mi nga xam ne mooy kilifaam di kilifa njabootu sëñ Souhaïbou gépp am na lu mu ñu waxoon toog nañ ak moom mu daal di wax ne day sëñ Amsatou day yéen ak moom yéen a bokk ab liggéey kon nag loolu doon sag bu rëy ci nun ndax ku ne xam ne ni sëñ Amsatou day waxuma la jébbalu ci moom waaye ku képp koo xam ne wóola ren ak moom rek da nga defaru loolu moom ku ne mën na ko seere ci noonu nga xam ne réew mépp liggéey sëñ Tuubaa bi mën naa wax ne fu ñu liggéeyal sëñ Tuubaa fu ne ci biir réew mi loxo ma nga fa wala ndaw ma nga fa waaw ci jëf ak ci taxawu ak ci lépp loo xam ne dana taaral liggéey ba loolee nag ab soññe la ci ñun ñëpp te xam ne sëñ Tuubaa kun war a defaral la ndax koo xam ni mbindeef yi la tax a jóg zimaamu wara xasri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xaadibil an yi su nee na suñu borom jox na ko ruyu mbindeef yëpp te ci force la ko ñi nga xam ne dañoo bëgg a bañ sax ci force lañ leen ci ñodd jox suñu borom da leen da ñodd ci force teg ko ci loxol sëñ bi kon sëñ bi moo yor sosub defar ñëpp suñu am sut nag ci liggéey boobu la ne te saa su ne ci lay xëy ci lay gont ci lay fanaan ci lay njàng ci lay rañaan kon yàlla na fi yàgg te wér ak magam yu baax yëpp ñi nga xam ne ñoom it foofu rek lañ teg seen tànk léegi nag ci biir liggéey bi itam nun am nañ wàll bu wér a wér ndax kuy wut liggéey ba sëñ bi dox la loxo noonu laa ko mën a misaale ba wan na leen yow kat yéen kat sant naa leen gërëm naa leen war ngeen a liggéey kon war na noo dalal suñu xel war na noo sant yàlla te xam ne noo ngi ca yoon wa te loolu sëñ say waxoon rek moo dellusi kon nan laxasaayu ci daara ji ñu ne fas yéene liggéey sëñ Tuubaa bi kenn bañ cee man ci gën a rafetal nekkin wi sëñ Moustapha junj nañ ko ci liggéey bi gën a dogu suñu digg sëriñ bi gën a dogu ndax ku ñu ndimbalu rëy kat da ngaa war a sant koo xam ni boo mënta matale ak yi nga ku la gis xam ne yow mii sant nga bu wér te sant nag ihmaloo ala daawuda shukran na ca teg loolu la sëñ Saaliw waxoon loolu alxuraan la. kon jëf rek la mooy nan fexe sunu jëmm yi nu fexe ko defar ba ku nu gis xemmem nu ku nu gis xemmem yoon wi te xemmem yoon wi mooy xemmem lislaam te nu xam ne ñëpp lañ fi nekkal nan góorgóorlu ci liggéey bi mu gën a yaatu di gën a rafet gën a taaru te loolu mi ngi tàmbale ci nun ñii ku ci nekk war ngaa góorgóorlu defar sa bopp te xasida yi dara gënu ko cee gaaw loolu it mooy gën a soññ gone yi nga xam ni dañu yëkk jug te ak bëgg rek nekk seen xol ak bëgg liggéey sëñ bi rek ak yéene te xëy na am na lu bari umpale nañ ko ci liggéey bi nanu bañ a naagu nanu laxasaayu saa su ne di feddali laxasaay yi te fas yéene sax ci taalibe sunu xol yeeg sunu xel yëpp ñu jëmee ci taalibe rek ndax njàng mi baat du neex rek foo dem fu mën a wax ne yaatu na loolu foo dem kuréel yaa ngi jàng borom baat neex bari na waaye loolu lay faral di wax ne dëgg la ñoo ngi doon góorgóorlu ba ñu bari du ñu roy ci njàng mu neex ak njàng mu neex a diglu waaye nag taalibe gi mooy lépp ndax bu ñu ko jàngee nañ ko war a jàngee rek loolu rek la ñu jural mooy li sëñ Moussa doon junj léegi ndax yuhibbuni malaayikul baaxil karim li wajhi maa falahin laa yarim malayka yi sax dañ maa sopp mën sëñ Tuubaa ba ànd ceeg mbégte moo xam ni du dog bu mukk ila yawmi din kon maa falahin laa yarim la wax loolu rek moo ko waral maa falahin laa yarim kon nanu góorgóorlu gën a sant waaye nag gën a sant njabootu sëñ Tuubaa gi ndax lu ñu am ci xasida yi rek lu ñu am ci sëñ Tuubaa rek ñoom la waaw roy gi ñu leen roy ak bëgg gi ñu leen bëgg ak liggéey gi ñu leen liggéeyal ak liggéeyloo gi ñuy liggéeyloo loolu moo nu may lu mën a am loolu buñ ko fàtte ila yawmi din kon nañ xam ni nan ne dan nekk seen ginnaaw rek fas yéene sës rek ci ñoom dara bañ a dox suñu digg ñoom te liggéey bi ñu am jom am fulla am fayda te xam ne sëñ bi lépp ci jom ne sa maam Thierno na ma waxoon sëñ bi laa ne ko sa bàyyi de jom la ëpp ñëpp moo tax li mu am ko kon nag loolu rek laa la yabee ba mu demee seet ko ca Daarul Muxti kon loolu rek la kon nan am jom rawatina nun gone yi laxa saa yu fas yéene liggéeyal sëñ Tuubaa mel ne dañoo tàng liggéey bi yes peq te xam ne nag ndam fu mu amee ci lislaam sëñ Tuubaa lañ ko amal fu ndam yëkkati ko sëñ Tuubaa lañ ko amal wa bashir zawil islaami turran bi awbati wax na ko waxaat na tam ne zimaamu zawil islaami fiiha fa man aba mu ko siya fii dunya uzilla mahal jazi kon nag nan nangul sëriñ bi te jox ko suñuy xol loolu mooy li war a am ndax moom kat gore na lool di Mbàkke aka gore
bi mu dikkee ñëpp la sant gërëm ñëpp bi mu dikkee dafa sant ñëpp gërëm ñëpp rafetlu liggéey mboolem ñi rafetoon seen liggéey rafetoon ñëpp mu gërëm leen liggéey leen ba am seen gërëm doo ko tàmbali ab liggéey kon kooku Seexul Xadim ñun ci kooku lan aju kon nan xam ne kooku mooy kan xam ñun fi ñu war a teg suñu tànk te xam ne laxasaay yi jot na te lu rafet njot yi te rafet njot yi dal xale yi bu baax a baax waaye gën a sax ci liggéey bi rek te fonk alxuraan bu baax fonk alxuraan karim bu baax waaw fonk alxuraan karim bu baax awrasanillahu kitaaballahi wa junnatil kut bisbillahi waaw kon wa salaamu aleykum wa rahmatullah loolu la ñuy tegandi ndax day mel ni it lu jaadu la ban kàddu message ngay wax ñi nga xamante ni ñooy ñëw ci bis boobu te desee xam jëmmi bis boobu ndax damay faral di wax ne bis bi ci këru xasida lañ koy defee damay faral di wax naan mboolem lu mat ñeent fukki nit rek fu ñu daje kenn ku nekk di wax benn baytu xasida foofu la fa mën a wàcc ci yiw kenn xamul lu mu toll rawatina nag foo xamante ni ay junni nit dañ fee daje ñi di jàng alxuraan ñi di jàng xasida foofu ban teewlu wala ban wàccuwaay la ñu war a mën a joxaat bërëb boobu baax a baax. waaw jërëjëf sëñ Ahmadou waaye ni nga xam ni noonu la ku baax ki wax rek loolu ku ko dégg te def ko sam xel yaakaar naa ni loolu dana doy sëkk soññee loolu yi bokk na ci mooy xasaay dem yii ni ko sëñ Muntaxa mu baax mi waxee xasida yi mooy liggéeyam sëñ Tuubaa diggam ak sunu borom mooy xasida yi diggam ak yonent bi mooy xasida yi xoolal julli ci géej ni mu doyee waat julli ci géej ni mu kéemaane waaye sëñ bi moom nee nag karaamati xattu yadi bil muntaxaal mu ay yadi sëñ Muntaxa nga dégg fi mu koy tuddee ni mu bëree kaar moo fi ne liggéey bi daa gën a taaru murid yi ñun ñëpp la ñoo sant ku nekk gis na ne dañu ñëpp la ñoo gën a rafet bii rek biti gën a sell gën a bëgg yàlla gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sunu waaji kenn mënu ko dab waaye nag ci biir bëggam googu ñun ñëpp yóbbaale nañu ci daraja Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla fi yàgg te wér waaw kon li mu wax ne hëjat xasaidi xulóobal xamala lil harsi wa hiya busharun lil kamala wax ne di sama xasida yi day yëngal malayka yi nga xam ne ñoo yonu aras hëjat xasaidi xulóobal anbiya mahal malaikati hinda rabbiya sama xasida yi day yëngal xolub yonent yi ak lanbiyaaw yi kon loolu doy na sëkk soññee ak yeneen yu dul jeex bu ñu ko toppee du jeex waaye jërëjëfe sëñ Touba jërëjëfe sëñ Touba jërëjëfe sëñ Touba waaw na ñëpp teew incha allah topp ci ginnaaw sëñ Amsatu te mooy topp ci njabootu sëñ Touba gépp ndax moom njabootu sëñ Touba gi rek lay liggéeyal sëñ Amsatu foo ko fekkee ay kilifaam danañ groupe ak suuf lem tànk yi ak jëmm ji nga xam ne boo ko xoolee faaw mu def ci ab soññee ci kilifaam yëpp la wormaal bàyyiwul kenn settantewu ci kenn kon daa mel ne ab joxoñ la bu ñu sëñ Touba andil ngir ñu mën a roy ci moom waaye nag maa ngi fàttali saa bopp di fàttali ñëpp bu ñu naagu mukk nan góorgóorlu rek te sax suñu ginnaaw kilifa yu tedd yi te di leen roy bu baax ndax jaamu ko ci yàlla la ñu joxe ni kenn mënu leen ci waaw kenn mënu leen ci jaamu yàlla kenn gënu leen a fonk alxuraan déedéet xasida yi kasaalika kon nag nañ fexee teg suñu tànk foofu ñu teg seen tànk nañ fa teg suñu tànk te fas yéene doon taalibe rek waaw mooy li ñu sëñ bi tànnal li sëñ bi waxoon sëñ Mor Talla Fall ne ko Mor Talla sa ba mu fa fekkee lu wax nañ bi nga ko fekkee muy jàng xasida Jaalibatul Maraaxib mu ne ko Mor Talla sa borom nee na ana loo bëgg mu defal la ko laataa sëñ Mor Talla di tontu sëñ bi ne ko ak taalibe waaw ne ko ak taalibe waaw koo koy Seexul Xadim kon moo ni fàggul lépp moo tax kenn xamul mu doon waaw moonu moom ñun ñëpp waaw sëñ benn moom waaw jërëjëf macha allah jërëjëf Serigne Makhtar Diène ci kaddu yu matala yooyu mbokk yi fii rek la ñuy yemandeeg yéen ci tomb bi nga xamante ni tey jii indiloon nañ leen ko mu jëm ci wàccaayu li nga xamante ni mooy màggalu xasida yi di leen jox dig daje suñu yeneen jataay kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu زلالي صفاها مجير مسزز لغير إله من خير لقيا تزازز زلالي صفاها مجير مسزز من خير لقيا تزازز
خير لقيا تسسس زجاجة لدى الأعداء حول مجاهدا أخاطب من أن الغدا كان يلزم زار رسول الله لخال للمنى وقد كان النسوة زبيت وبالآلاء إني محدث بكوني خديم المصطفى ويرخص زميت وجد البار في البار خادما لمن أرجل الياقوت ما كان يلفظ زلامي جلال المنتخى خلف انتخى لدى البار لا ألقى الذي خلف يلزم وربي لخير ساق ما كان يرقص زلالي إلى جنات باخ تواسعا وكل وما لسانا من مساسس زلالي إلى جنات باخ تواسعا وكل وما لسانها من مساسس ربي سجودك بما نويت لدى قبالتي بك نافيك بنيانا وجهت وجهي يوم مزقت مرتديا